suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi jiital ci sunu nuyoo Cheikh Adama mii nga xam ne moo fi nekk tey ci jataay bi teewal fi Cheikh Moussa Cissé di nuyu ay rakam di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp di nuyu mboolem taalibe yi di wax ne man de damay am mbégte bu baax a baax ci saa soo xamee ne jataay bu mel ni am na ma xool gis ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ma gis leen yàlla xam na ne damay am mbégte lool ndax su boobaa dafay mel ni man Cheikh Moussa laa toogal ba tax na ñu ngi ciy bég bu baax a baax yàlla dogal muy ay jëmm yoo xam ne bi fi Cheikh Moussa jógee ak léegi yàgg na su fekkonte ne tey du ñoom amaana ni mbooloo mi mel tey ni turu yàlla mel ci kër Cheikh Moussa ci àll bi amaana tey duñ fa yegg kon dafay jaar ñu sant leen bu baax a baax gis nañ leen dégg nañ leen moo xam daaru la ñu nekk wala nekkuñu daaru saa su nekk seen waxtaan yaa ngi ciy dégg Cheikh Moussa kon ñoom fàtt nit nag su defee la mu war a def dafay jaadu nga sant ko kon yéen def ngeen li ngeen war a def waaye dafay jaadu itam ñu sant leen ndax man lam yuskuru naas lam yuskuru Allah ku dul sant nit doo sant yàlla ndax yàlla lépp lu muy defal ci amu doomu aadamaam rek la koy jaarale ba tax na ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax ngir bañ a lim nag alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax a baax te ñu sant Cheikh Moussa li tax moo di yàlla daf ñu boole koo xam ne amaana sax jamono yi am na ñu ko xam waaye ba léegi am na ñu ko xamagul xam le mooy xam yàlla jaamu yàlla lii laa woote Mbaye Ndiaye tey wallahi ñu ngi koy dégg ci kër Baye ndax liggéey bu rëy bu mu fay liggéey donte am na ñu koy sikki itam nag waaye nag am li muy firnde rek mooy fii la jógee dem fa ndax damay wax ne nit du am ñaari baay nit du am ñaari yaay naam soo demee ba màgg xëy na ay nit mën nañu laa gis adopté la wala ay nit mën nañu laa gis nga neex leen ñu jël la doomoo la waaye benn baay bi nga am moom nga am benn yaay bi nga am moom nga am kii di Mag Ndiaye di Sang Ndiaye xam-xam ba muy waxee kër Baye ba am fa taalibe yamu fa am fii la ko jëlee Mbaye Ndiaye tey ñaata nit ñoo ko topp li tax ñu topp ko du lenn lu dul xam yàlla am fit gii muy woote gis nga léeg-léeg nit taxaw di wax nga weddi ko fekk na sax xëy na sax xam-xam moo yeggul fa muy waxee waaye su ngeen toogoon mu wax walla la muy wax su boobaa mën nga ci am ak ubbeeku kon suñu déggee nit di wax nañ teelu bu baax a baax ci la muy wax ndax njëriñ rek lay doon alhamdulilah xëy na kàddu yi du mën a gudd waaye ñu ngi sant bu baax a baax di bég bu baax a baax naam xëy na sax li ñu digal lépp duñ ko mën a def waaye nag laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa yàlla du toogee du jàppee jaam bi lenn yoo xam ne mënu ko kon mu ne ko soo la yàlla digalee dafa sooy ñaan ñaanal yàlla sooy musul ci yàlla mu ne ko maa ngi lay xamal ne la su àdduna bi yëpp dajee woon ngir jëriñ la ci loo xam ne yàlla namul ci sa jëriñu wallaahi mënuñu la jëriñ xataa suñu daje woon itam nag ngir lor la ci loo xam ne yàlla namul ci sa lor waaw maa ngi lay seetlu ne la kenn mënu laa lor loolu nag Cheikh Moussa dimbale nañu ci gindi nañu ci bi nga xamee ne xamal nañu yàlla ñu xam ne yàlla rek moo mën a def ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci loolu alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax daal ci kàddu googu te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne adurru wa naf'u min ar-rahmani laysa min al-bidan wa sudan lor ak njëriñ mi ngi ci loxoy ki nga xam ne mooy yërëm ki ko soob ci àdduna te mooy yërëm it ka ko soob ci àllaaxira waaye nekkul ci loxob nit ku weex ki wala nit ku ñuul ki ñu ngi ñaan yàlla na yàlla dafa ñu tawfeex zahir ak baatin ñi fiy ñëw képp ku fi andi aajo yàlla ko yàlla faj ku fi andi tawat yàlla ko yàlla faj ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. boo fi ma jégg bu baax a baax nag ci bëgg a leeral li tax may def ñaan yi. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla daf ko jox ndigal ne ko mu woote. boobu Yonent bi su wootewul woon su wéetoog borom bi dina ko layoo. billahi wallahi taala damaa jot ci Cheikh Moussa mu sant ma ñaan. Cheikh Moussa dama sant ñaan nee ma képp ku ma yaakaar maanaam dénk naa la ko ci wàllum ñaan. wax ji wax naa ko sëñ Modou Ngom wax naa ko sëñ Modou mu ndaw mi yaakaar naa ñoom ñaar rek laa ko wax. li ma bëgg a wax mooy moom la tax mu ñaanloo ma su mboolee dajee te ñaanu ma def ma la ma wax tekkiwul ne nag sëñ Adama dina ñaan waaye dafa jaaduwul moom mu ñaan ba pare ma ñaan waaye lii moo tax may def ñaan yi su ko defee ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah. suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.